fan lañ jëm nii. si sabar bi Baara Mbay xeeru raay wala konkorong day dëgër kéng de fi amul lu nooy de Baara Mbay xeeru raay fi éponge nekk fi lépp nekk fi nga jël xeeru raay. xeeru raay day dëgër kéng ci ñu dem. waaw yox la. How are you? Gun fan maar xaan in cororow. Loolu du anglais de. du anglais yow xamoo dara yow moom jàngoo. am nga gel. non aw ma gel nag. yee. kon fi ngay doxaanoo. su ma waree doxaan deg naa doxaan amaguma gel de. kon kay loolu moo tax gars yi ne kon doonaa takk jabar. mais du takk jabar man may góor damay takk jabar de damay takk jabar ba naaw. yee. benn jabar rek. benn jabar rek waaw su ko laagee rek su ko laagee ñu takk benn jabar waaw. am nga gel. non aw ma gel nag. yee. kon fi ngay doxaanoo. su ma waree doxaan deg naa doxaan amaguma gel de. kon kay loolu moo tax gars yi ne kon doonaa takk jabar. mais du takk jabar man may góor damay takk jabar de damay takk jabar ba naaw. yee. benn jabar rek. benn jabar rek waaw su ko laagee rek su ko laagee ñu takk benn jabar waaw. yu ponkal yi mais Laurent tax nga ñoppati ko mbër bandi la. déedéet waxuma loolu de lu tax nga ñoppati ko te ñoppati bokkul si seen mais bëri. aaru bandi beeka laaj man bandi laa loolu arbitre du ko gis. kon ñoppati nga ko. dama daw jàpp ngemb bi mu yaakaar rek ma dompet ko.